kenn du suñu góor ga xalifatul xaaji Muhammad Niass radiyallahu anhu lim tagg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tagg ko Seydi Ahmad Tijaani néewaa na koo xam ne nekk na ci jamono tagg ko yonent yàlla Muhammad wala mu tagg ko Seydi Ahmad Tijaani Shariful Fatima radiyallahu anhu maam Khalifa dañ ne ko kan nga sopp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne man maam Khalifa bi may sopp rasulillahi yàlla amalul nit amalagul jinne amalagul aljanna amalagul safara jëmmi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sax ñëwagul jamono man xalifatul haaji Muhammad man Niass radiyallahu anhu ñu ne ko li nga wax rëy na waaye déglu leen ma yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla bind na ko at yoo xam ne at yu bëri la leeram moom rasulillahi muy leeral jamono di farapa jamono te jëmmi Seydina Muhammad ñëwagul jamono nee na man maam Khalifa nag boobu laa sopp rasulillahi bi may sopp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla jaxaseegul sàngara ak ndox sax ba nga naan lii sàngara la ñu ne ko bindal mu ne xalbun tayassarahu shawxul mubarru ala man xubbi mayin wala indi wa asmaayi bal xubb man xubbahu bi ruuxi mamtasijun ñu ne ko kañ mu ne xablal takawanu masju raaxi bil maayi allahu akbar kenn du Khalifa xam nga beenee naa la bi muy sopp rasulillahi la waaye bii nag bi mu soppee Seydina Muhammad ba yëg ne dëgg-dëgg soppi na rasulillah ñu ne ko kañ la mu ne booba sax man déeguma cim soow ata uni xabiman kaanat mahabbatahu xabla alfitaami wa qabla darki lil ulumi gaa yi kenn du suñ góor gi bu ngeen ñu bëggee xam kan mooy dëgg-dëgg Khalifa topp lañu Sagal TV wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu